communal Benno Bokk Yaakaar dirigé comité électoral bi muy le président Abdoulaye Diagne Kane ñu dem jàkkaarloo président ñu ngi lay ziar bu baax a baax. maa ngi lay delloo ziar Xaasim. voté nga ba pare. waaw voté naa ba pare dem naa bu ñu yeewoo ñu sant yàlla julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu yàlla may ñu def campagne yu 3 semaines ñu def ko si jàmm comme ni ñu ko doon ñaanee dugg si bismillahi rahmaani génn si alhamdulillahi rabbil alamin donc yàlla def na Tivaouane def na campagne ba campagne bi jeex dégguñu fi violence dégguñu fi benn incident bu fi am donc loolu ñu koy sant yàlla tey aussi jóg nañ accomplir suñu devoir civique dem voté ji bureau Dabakh centre de vote Dabakh bureau numéro 5 donc comme ni ko bépp Sénégal war a defee damay accomplir suñu devoir citoyen. noo gisee scrutin bi ça se passe bien am gisoo ci benn incohérence. bon pour le moment li ñu écho yi am écho yi favorable na ndaxte defe naa ni ñi nga xam ni tey ñoom ñoo war a gérer lépp loo xam ni ci wàllu élection ci biir département bi ci biir commune bi rawatina commune bi je pense que yëguñ fi benn lu ñu signalé luy ndiroog incohérence donc je pense que lépp a ngi déroulé normalement donc centre de vote yi aussi tamit gis nañu nit ñi ñu ngi voté ku voté génn na dem ñibbi këram aussi mais taux bi constaté daal taux bi xaw na faible. waaw taux bi xaw na faible donc moo tax. gis nañu c'est pas le rush. waaw daanaka dafa mel ni population bi ñu war a génne wuñu. waaw loolu moo tax ñuy lancer un message pour wax daal population pour ñu jóg ñëpp génn dem voté ji ndax yaakaar naa ne fii réew mi toll je pense que war nañu xam enjeu élection yi donc ba ku si nekk am nga si cër boo xam ne war nga ko si mën a doxal te loolu pour eggale ko pour eggale yéen yi mooy jóg dem voté ji incha allah donc ñu ñaan rek ñëpp ñu génn dem voté massivement. ñaan yow lan moo leen war a téye lan moo waral ñu toog gisaguñu ci centre yi mu nekk le rush wala nawet bi moom. bon élection nag d'habitude matinée bi toujours nii lay demee nit ñi peut-être dañuy yeewu ñii peut-être ñu ngi si wàññi ñii peut-être am na occupation mais ngoon gi yaakaar nañu ngoon gi différence dina am incha allah defe naa ñu bëri ba dinañ génn ci après midi dem voté ji incha allah bu neex yàlla. message ngay jox population bi laataa ñuy àgg ci dépouillement beeg yooyu. li ñuy wax rek mooy ñaan avant tout yàlla def ci élection yi jàmm donc mu bañ a am benn violence benn incident ñaanal aussi tamit vraiment suñu liste coalition Benno Bokk Yaakaar yàlla may ko ndam ci élection yi donc bu ñu jógee ci élection yi tey aussi ñoo xam ne ñun ñëpp ñoo bokk Tivaouane ñoo bokk Sénégal donc ku ci nekk rek war nga dem toppatoo ji say itte ñu war a liggéey tamit war a liggéey ñu war dem def leen mais lépp rek ñu def ko ci jàmm ak salaam. bien vrai que comité électoral communal moom nga dirigé mais da nga am statut départemental ci 18 communes yi ban écho moom nga am par rapport ak scrutin bi comment ça se passe dans les autres communes est-ce que tout se passe normalement est-ce que amuñu ay problème disposition par rapport ak outils yi ban écho nga ñu mën a jox par rapport. waaw non pour le moment dégguñ dara loo xam ne vraiment ay écho yu négatif la donc depuis ce matin ñu ngi wootanteeg ñu ngi jokkoo ak maire yi nekk ci 18 communes yi. et je pense que ñëpp aussi ñu ngi wax rek constat bi ñu def mooy constat bi ma def moom la ñëpp def mooy peut-être taux de participation mu xaw na faible mais je pense que d'ici après midi je pense que kii bi dina changer incha allah gars yi taux bi dina xaw a élevé incha allah bu neexee yàlla. bon yéen tam ñu ngi leen sant yéen waa presse locale bi yëpp ndax daf gis naa ne depuis campagne ba léegi yéen a ñu accompagner suba ak ngoon guddi ak bëccëg donc vraiment ñu ngi leen di ñaanal aussi yàlla may leen réussite ci li ngeen di dox. di ñaan aussi vraiment Tivaouane aussi yàlla na fi yàlla def jàmm te ñaan incha allah que le maire gagne te jàpp nañ ni ñun incha allah yàlla nañu may ndam incha allah bu neexee yàlla jërëjëf merci beaucoup.